xabar yi donc dañ koy door rek ba su 1er mai 2024 kii di président de la république Bassirou Diomaye Faye nag daal dinay amal tukkib ndemeeku boo xamante ne rek kenn xaar ko woon foofu ca diwaan bu Mbour kat ni ki tey ci suba nag nekk ci région bu Thiès ginnaaw bu mu ñibbisee fi nga xamante ne rek moom mooy ca Guinée Bissau ci visite officielle bi nga xamante ne rek doon na ko amal démarche bi nga xamante ne rek daal dina koy def nag kenn yëglewu ko nag ñu ngi ko yëgee rek ci yenn ci autorités locales yi ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo yor wàllum presse bi ginnaaw bu mu yegsee nag foofu ci diwaan bu Mbour kat ki di président Bassirou Faye ci jëmi boppam rek daal dinañ koy dalal ñi ko dalal nag nekk autorité administrative ak locale yi ginnaaw visite bi nga xamante ne rek daal dina koy def ci contexte boo xamante ne rek bu particulier la ñeel nag li nga xamante ne rek moom mooy coowal suuf li ci biir réew mi mu nekk sujet boo xamante ne rek sujet bu sensible la nekk ab actualité ginnaaw secteur bu Mbour kat ci jëmi boppam nga xamante ne rek daal di woon na ubbi ay coow lu bëri ginnaaw rek ba direction de la surveillance de contrôle de l'occupation du sol ñu dippee ko nag DSCOS ci jëmi boppam rek tojate yenn ci ay kër yi nga xamante ne rek gis na ne nag anam bu ñu ko fa tabaxee jaarul yoon benn yoon ginnaaw bu ñu gisee ne rek dañu doon yàq fi nga xamante ne rek moom mooy ca forêt ba ginnaaw nag boobule visite foofu ca diwaan bu Thiès ki fi nekkoon nag président de la république di Macky Sall dafa réagir woon nag ci jafe-jafe yi nga xamante ne rek mooy ña fa dëkkee nag di dund ginnaaw bu ñu gisee ne rek dañoo déclassé lu bëri rek ci forêt bi nag dagg ko ay kër mbir mu nu mel nag jamono ji nekkoon ab situation boo xamante ne rek ñu ci bëri bëggoon nañ mu daal di am solution ginnaaw coowal suuf yu ne kuraaral ca boobu les régions fi nga xamante ne rek moom mooy collectif bu Mbour kat authentique ñoom ci seen jëm bopp rek nga xamante ne jot nañoo dajale ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo moom yooyu les suuf ñu gis ne rek ginnaaw tojate bi nga xamante ne rek tojate woon nañ ko seen kër ñu sàkk woon nekk ndiki mois avril 2024 bi ab intervention boo xamante ne rek autorité yu yees yi dinañu ko def bu boobaa rek ñu mën a indi ay saafara ci seen i jafe-jafe ñeel li nga xamante ne rek moom mooy boobulee coow nga xam ne rek boobaak léegi mat na ñaar fukki at ci gestion yi nga xamante ne rek moom moo ñeel nag coowal suuf ya nekk ci diwaan bu Mbour yemul rek Mbour kat comme rek nañu ko témoigner ci ab dogal bi nga xamante ne rek kii di président de la république daal di woon na koy joxe moom mi sàkk woon nag ñu dakkal lépp loo xamante ne rek ay travaux la ñeel tabax yi nga xamante ne ñu ngi koy def ci peggu géej gi rawatina ci diwaan bu Ndakaaru mu nekkoon nag action boo xamante ne rek day wane ne engagement bi nga xamante ne état bu Sénégal daal dina koy am ginnaaw bu mu ñëwee rek ngir nag saafara jafe-jafe yi nga xamante ne rek moom moo laaleeg problème mu suuf nga xamante ne rek jamono ji sénégalais yu bëri wala dëkk yu bëri rek ñu ngi koy dund ci bile réew jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar